ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bii di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkk wolof lañ ko bind ci làkk wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yéen ñi suivre Xamla TV tey nag dañoo amoon gan Seydina Alioune Bary léegi dañ koy bàyyi ma présenté wu Seydina Alioune Bary bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Seyda maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu mboolem ñi ñuy suivre ci suñu seen YouTube Xamla TV di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ak vidéo mbokk mu xeebu mi ngeen di dugal ñu ngi leen di ziar bu baax. Seydina Alioune Bary ab ndongo la ndongo lu xeebu lool loo xam ne mu ngi jàng ka jàngale di jéem a yëngu ci xam-xam di bind ay téere di gëstu di amal ay jotaay di jéem a yeete ak a waxtaan ci xam-xam ba léegi nag dafay jàng ak a jàngale kon nag mën nañ ne kooku mooy Seydina Alioune Bary ci tënk di leen dalal bu baax di wax ni ñu ngi leen di bàyyi ngeen dérouler seen laaj incha allah su ko defee luñ ci xam ñu tontu ko. macha allah Seydina Alioune Bary première question bi mooy ban bàkkaar la yàlla dul baale. macha allah laaj nga laaj bu am solo mën nañ ne yàlla de bàkkaar yëpp lay baale ba mu des benn comme ni mu ko waxee ci alquran am na ñaari aay yoo xam ne yenn saay dafay faral di lënt ci mbokk yi bu ci jiitu mooy inna allaha yaghfiru zunuba jamia yàlla moom mooy jéggale bàkkaar yëpp waaye nag am na benn sette bi mu ci defaat waxaat na ci beneen aaya inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha yàlla du jéggale koo xam ne bokkaale na ko waaye nag dina jéggale leneen lu dul bokkaale kon nag pour tontu sab laaj yàlla benn bàkkaar la dul baale muy bokkaale bu weesoo bokkaale nag beneen bàkkaar bu doomu aadama mën a def am nañ yaakaar ak njortu mu rafet ni yàlla dina ko baal kon nag bokkaale mooy seul bàkkaar boo xam ne yàlla du ko baale. léegi tey boo ñu doon firi baatu bokkaale lan lay firi baat bi. macha allah laaj bu am solo la bokkaale mooy yàlla lépp loo xam ne moom moo ko jagoo nga jël loolu jagleel ko nit wala jinne wala leneen yëgal ni yaa ngi bokkaale yàlla moom kenn donc di ci am mbir yoo xam ne moom rek moo ko mën léegi nag yooyu nga xam ne yàlla rek a ko mën yàlla rek a ko jagoo lépp loo ci jagleel doomu aadama rek yëgal ni bokkaale nga yàlla moo xam ci jaamu la moo xam ci ñaan la moo xam ci dimbaliko la yooyu yëpp comme ni ko yonent bi jàngale amu ci dara loo xam ne doomu aadama mën na ko muy rey muy dekkal ak dundal yooyu yëpp yàlla moo ko jagoo jaamu moom moo ko yeyoo léegi nag lépp loo xam ne yàlla moo ko jagoo nga jël doomu aadama ni yow wala nga jël jinne wala nga jël leneen ne kooku mën na loolu wala nga jagleel loolu kooku yëgal ni yaa ngi bokkaale yàlla moo tax bokkaale dafa bëri ay danger ci nekk segam yenent bi la yàlla jaakaar lool ne ko bés boo bokkaale la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin boo bokkaale ak yàlla say jëf dinañ màbb te it di nga bokk ci way perte yi kon li nga ciy déggee mooy booy julli ak a woor ak def mbooleem jëf yi baax ba noppi sa xol bi nga fas ni am na keneen ku mën loo xam ne yàlla rek moo ko jagoo yàlla rek moo ko mën mooy ngay bokkaale yàlla ak leneen moo xam ci looy wax la moo xam ci looy jëf la yëgal ni li yàlla wax ci yeneen bi dafay valable ci yow mooy say jëf yu baax yooyu nga doon def yëpp màbb na ndax boole bi nga boole yàlla ak keneen wala yàlla ak leneen te it nag di nga bokk ci way perte yi moo tax yenn saa nga gis koo xam ne dafay sonn ci xeetu jaamu yàlla di def lu ne waaye nag mu ngi fas ci xolam wala mu ngi gëm loo xam ne moo xam ab xarfa xuufa la moo xam nit la moo xam jinne la mu gëm ne am na ci mbir yoo xam ne kooku moo ko mën a aar wala kooku moo ko mën a wattu wala kooku rek moo ko mën a génne ci yenn situation yi te loolu yàlla rek moo ko jago wala boog buy ñaan mu ngi ñaan keneen ku dul yàlla léegi nag yooyu ngay fas di ko fas ci leneen wala ci keneen loolu mooy jëmmi bokkaale yaa ngi bokkaale yàlla ak leneen yaa ngi bokkaale yàlla ak keneen moo tax ñu war a moytu loolu fexe am tawhid sàmm suñu tawhid ndax yàlla kat bokk na islam gis nga ba muy door a wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam xëyul rek ne julli leen wala woor leen waaye def leen woo ba ci waa ahlul kitab ba mu leen di woowe taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'budu illa allah wala nushrika bihi shay'an mooy ñëw leen ñi jaamu yàlla ci benn baat muy baatu laa ilaha illa allah te duñ ko bokkaale ak dara su ko defee nag yeneen mbir yi daal di ñëw charia daal di ñëw ñu tënk la nii ngay defee nii ngay waxee nii ngay doxee nii ngay doogee macha allah ndax tey waat ci sëriñ baax na wala ci yàlla kese lañ war a waat xam nga waat dafa nekk mbir moo xam ne pour dëgëral say wax la yenn saay su may wax ak yow xëy na gëmoom wala am na loo bëgg a weddi ci li may wax wala fekkee woo man ma bëgg a taakid bëgg a dëgëral li may wax feddali ko ba noppi dëgëral ko kon damay waat ci yàlla ndax yàlla mooy ki nga xam ne loolu nga xam ne gëmoo ko wala loolu nga may weddee yàlla moom fekkee na te xam ne ni dëgg la moo tax ñu sopp booy waat nga waat ci yàlla moo tax yeneen bi ne man kaana xaalifan falyahlif billah aw liyasmut
képp kuy waat ngir dëgëral say wax ngir dëggal say wax te mu leer ni li ngay wax dëgg la te yàlla doy na ci seede bul waat ci keneen wala ci leneen waatal ci yàlla moo tax yàlla rek mooy ki nga xam ne moom moo yeyoo ñuy waat ci jëmmam ngir dëgëral suñuy wax. macha allah mu ngi noonu. léegi émission bi am na solo dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi tey lan ngay tàggatoo ak mbokk yi. xanaa di la jaajëfal di wax ni laaj yi am na solo lool gàtt na waaye jaami amaane te xayrul kalaam maa qalla wa dalla li gën ci wax yi mooy wax ju gàtt te am ay tegtaluwaay yu wóor mu bari njëriñ ñu ngi lay jaajëfal di wax ni kontaan nañ trop di dénkaane it nañ fexe ba sàmm suñu tawhid fexe ba wéetal yàlla fexe ba lépp loo xam ne yàlla moo ko jagoo ñu defal ko ko lépp loo xam ne yàlla moo ko yelloo ñu defal ko ko te moytu ko bokkaale ak dara moytu ko bokkaale ak lenn wala ak kenn wasalaamualeykum wa rahmatullah. macha allah kon ñu déggandoo ko noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bi di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkku wolof lañ ko bind ci làkku wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.